wala ñu mandat dépôt la wala nga indi contestation sérieux ñu wan ne lii du dara ñu bala nga ñibbi te Pape Malick loolu la indi woon bañ ko man de boo doon position Pape Malick laa yor ba ma juge bi ne bracelet ma ne ko ñëwuma takkuma bu la neexee nga jël si ma mandat dépôt ma boobaa Pape Malick day attaqué procédure bi bu ñu demee chambre d'accusation ñu bàyyi ko mu ñibbi wala chambre d'accusation bu ko bàyyiwul cour suprême kon tey da koy bàyyi mu ñibbi lii mooy wax ji kon ñaari décision yooyu bu mu tax benn sénégalais ne cour suprême dafa def lii wala dafa laa déedéet cour suprême moom da doon àtte diggante procureur bi ak juge d'instruction bi ñoom lañ doon àtte tey àtte nañ ko ci diggante ba Farba jox juge d'instruction bi dëgg mooy Idrissa Diarra benn juge d'instruction la nag àtte waan nañ ko diggante Pape Malick Ndour jox dëgg procureur bi parce que foofu procureur bi am dëgg détournement deniers publics amul bracelet électronique nañ génn ci yii nañu génn xamoon naa ne bu ñu demee cour suprême juge bi lay jox dëgg kii lay jox dëgg procureur bi na leer kon demu kaso Pape Malick bii nangu bracelet bi ci la bokk juge d'instruction bi bu ko nangutoon mën na dem kaso mais du fa yàgg parce que day attaquer procédure bi baaxul parce que Pape deful dara rapport bi amul contradiction amul dara xaw ma cabinet indépendant xaw ma lan loolu nan lañ ci mën a convoquer nii sax waxuma la di ko yóbbu kaso kon am na ci yoo xam ne il fallait que ñi ciy dem ak xel di ci dem ak sago cour suprême moom tey kenn amul lu mu leen wax ci ñaari décision yépp man de amul lu ma leen ci wax man la ma waxoon Pape laa koy waxaat juge d'instruction bi moo la yóbbu kaso mais nag sa yoonu avenir politique a ngi noonu mooy kaso bi buñ la fa dugalee Pape boo fa duggee nekk 10 kilos booy génne une tonne ngay doon tonne képp ku fa dugg ci injustice nga muñ ko saalitoo gérer ko ba mu jeex soo génnee da ngay boo doon peese 10 kilos 100 kilos ngay peese te Pape Malick bis bu génnee kaso xaalal nañ ko yoon woo xam ne dina nekk nit koo xam ne ci Sénégal dañ naan noo Pape yéex naa dugg kaso te kaaw Farba rek dina leen ko woon Farba beneen image la amaat Sénégal ak ñeneen ñi dugg kaso ñëpp ñu ci bari ku ci dugg kaso génn dëggal sa bopp beneen image ngay amaat beneen taxawaay ngay amaat nit ñi dañ lay xool fu kawe boo nekkoon 10 ngay dem surtout kaso boo xam ne ñan ñoo la fa dugal ñoom Diomaye Faye ak Sonko ñoo xam ne waruñu woon a génn kaso ñoom ñoo la dugal kaso loolu succès la Pape succès la ndam la te xam naa ne parti bii nga bokk duñ la seetaan waaye képp koo xam ne si ñu ngi lay topp ci détournement deniers publics na nga ci bàyyi xel ci li may wax bis bu la juge bi naree takkal bracelet lankal ba tëdd ci suuf parce que bis bu ko procureur bi attaqué dañ koy tekki te kaso nga jëm parce que détournement deniers publics gis nga bracelet Ameth Ndoye procureur bi attaqué war na ko de mais amu ci ndam parce que du détournement mais détournement deniers publics moom kuñ ci takkal bracelet remboursé woo cautionné woo yàlla xam na ni boo demee chambre d'accusation moo lay njëkk ne nañ la yóbbu kaso nga dem cour suprême fa lay jaar gis ngeen dossier Pape Malick chambre d'accusation moo njëkk a wax ne nañ ko yóbbu prison ba mu ci jógee mu dem cour suprême fa chambre d'accusation jaar rek ñaare fa lay jaar gis nga kaaw Lat Diop dafa tëdd def liberté provisoire juge bi bañ mu dem chambre d'accusation xool chambre d'accusation jox ko ndam cour suprême joxaat ko ndam Lat Diop génn kon il fallait que nag ñi ci bàyyi xel gën a bàyyi xel procédure yi di xool vice de procédure yi di xool parce que procureur bi ni muy tege ay pexe yow miñ jàpp noonu nga amee ay pexe yow tamit xool ay faayam nga jaar fa mën a dem chambre d'accusation wala nga dem cour suprême pour nga mën a am gain de cause ci li nga bëgg mais nag bu fekkente ne procureur bi mu ngi teg ay pexe pour yàggal la fa yow jéemoo xool ay faayam pour mën a fexe noo génne ngir gis liberté bi rek lii la lay jural parce que jamono boobu liberté bi neexoon na ñu takkal Pape Malick bracelet mu dem këram jamono boobu neexoon na nga libre mais liberté bi la ca ginnaaw mooy gis nga fi ñu mujjee tey c'est-à-dire njëkkee woon lu naqari da koy gën mooy ba ko juge bi digloo ne ko demal ñibbi ne ko ñëwaatal ma takkal la bracelet la ko waroon ne ñëwuma xalaatumaa ñëw man moom boo ma ko waxee sax da ngay dégg leneen lu ëpp loolu damaa ñëwul soo ma jësee mandat dépôt ma attaqué procédure bi bu ma ko attaqué am ndam génn dem sama yoon parce que rapport bu amul contradiction nan lañ ci mën a tëjee nit man li ma jaaxal pré-rapport ay rapport cabinet indépendant boo xam ne bi ngay audité yow nit ko yëgul nan la ci juge mën a jël di ci placer nit mandat dépôt man loolu ba tey faaw ma woo yenn juristes yi laaj leen ko loolu nu mën a nekkee parce que boo ñëwee ci constitution bi dafa am yu ñuy wax principe contradictoire parce que dañ ne nit ki booy def ci moom rapport da nga ko war a jox moom mu jox la version nit sax bu rayee nit dinañ ko auditionné laaj ko xalaatam yaa ma gën a xam mais yow rapport cabinet indépendant xëy dem auditer nit yëgul tinul
nga jël loolu nga ko audité yóbbul juge ba ne pré rapport la IGF wala nangam rapport définitif ñëwagul ñu yóbbu nit ki kaso ay Mamina Daffé ay ñoom Cissé ay ñoom Pape Malick Ndour yow benn rapport Prodac boo xam ne nee nga Mame Mbaye sàcc na 29 milliards ya mais kon kay Mame Mbaye sàccul woon dara nga bëgg cee yóbbu Pape Malick bëgg cee yóbbu Cissé bëgg cee yóbbu Mamina Daffé te nga ne Pape Malick ko yóbbu nga ne kee ko yóbbu nu mu tudd sax Mame Mbaye Niang rapport bi man de 29 milliards Prodac yaa ngi bëgg a bari nag en tout cas daal ñi ngi masawu Pape Malick wax ko ne na muñ léegi mu génn incha allah la ma waxoon Farba ba ma ko fekkee pavillon spécial dama téye loxo ma ne ko tons man tëdd naa kaso ba génn maa ngi nii taxaw sa wet léegi nga génn bañ toogaat di ko nettali te dinañ toogaat ci kàttanu yàlla ma fàttaliwaat ko dugg génn mbooleem koo xam ne fekk naa la kaso wala fekkante nañ fa nii même nii Badara grand Badara nii laa ko daan waxee ma ne ko xoolal dugg léegi ñu génnaat toog di ko nettali keroog bañ ma convoqué dama toog seen TV ne leen gis ngeen maa ngi nii toog tey suba convoqué nañ ma léegi ma ñëwaat toog fi ñu nettali ko diggante ba ma demee bi ma ñëwaatee dafa wenoon ne benn fan moo tax képp kuy signé benn mandat dépôt ci ndoddu nit na nga xool xam ne jamono ji dafa gaaw te dañ koy nettaliwaat ëllëg te buñ koy nettali yàlla xam na ne mën na laa bañ a arrangé parce que heure bañ koy nettali moo tax kon nañ ñi bàyyi xel nit ñi ñuy yóbbu ci kaso yi nañ koy bàyyi xel toog sa bureau climatiseur di la upp ku la neex nga mandat dépôt ko da ci bàyyil xel ëllëg day ñëw te képp koo jël ci moom benn fan ci moom ëllëg yàlla dina la taaj ko laaj la te du mujj fenn ba ci loi yi ngeen di voté lu chaque jour bu ngeen voté loi ma ne du mujj fenn lii baaxut te loolu du baax kon yéen 4000 cadres yi ngeen doon wax ana ñu beneen bi ci topp procureur yi nga xam ne ñooy jël chef d'accusation yi di ko teg ci kaw nit ñi ñoom tamit c'est-à-dire que man seen chef d'accusation yooyu moom moo ma jaaxal parce que yenn charge yi nan nga ko mën a tegi nit mu xëy di génn te joxewul juróomi dërëm remboursé wul joxewul dërëm yow mi ko tegoon charge yi après nga toog noonu sénégalais duñ posé wu sax question ñun war nañoo posé question charge yi nga xam ne procureur pôle finance tegoon na ko ci kaw Farba fan la ko teg charge yi nga xam ne tegoon nañ ko ci Tahirou Sarr léegi lii fu mu tegu loolu war nañ posé question bi laaj ko ba xam dañoo war gis nga procureur yi dañoo war di leen exiger jar na sax ñu wut loi mooy boo jàppee nit mu dugal ko def conférence de presse ba dugal ko su génnee war nga ñëwaat def conférence de presse wax lan moo tax mu génn gis nga loolu tant que àgguñu ca duñ amagum justice bu def nii fa lañ war a egg mooy am justice boo xam ne procureur bi bu jàppee nit def conférence de presse ne lii laa ko jàppe tuuma yaa ngi bu demee ba juge bi libéré ko procureur bi na ñëwaat expliquer libération boobu nu mu demee parce que mbirum Farba mi ak Tahirou Sarr procureur war nañu expliquer charge yi mu tegoon seen kaw lan la fan la jëlee charge yi fu mu ko lijjantee wala charge yi dëgg la woon wala lan la woon war nañ ko mën a xam quand même pour ñu bañ a suñu xel bañ a lënt ci seen liggéey parce que ñun ñu bëgg justice lañ mais décision yi dafa war di leer ci bopp nit ñi motif yi ñu xam lii lan la nii mais jàpp nit fukki weer ak juróom téye ko ci kaso bi xëy téye